salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen chaîne Khidma 28 TV ñu leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Touba Cheikh Mountakha Bachir di ko ñaanal gudd fan ak wér ba lépp luy mébétam mu dem ba def ci lu kawe njort yam ànd koog ñun mbokk yi tey nag dañoo ñëwoon di toppi tànk sëñ bi ak i jeexatam ci fi ñuy wax Xuru Kànka ànd ceeg nag sëtu waa dëkk ba di Alaaji Cheikhou Ka di sëtu Cheikh Moussa Ka Kànka nag xur la boo xam ne bëri nay dëkk yu am taarix bokk na ci Kànka gu mag gi Kànka Ñaraxlaan nga xam ne mooy ndeyi ëtt yi di ndeyi dëkk yëpp mooy ëtt bu njëkk ba di ndeyi dëkk yëpp dëkk yooyu nag xam nañ ci Ndiliki xam ci Caaween Boofel Yaañka ak Daaru Sow yooyu yëpp ci Xuru Kànka lañ bokk ñi ngi bokk nag ci Touba Mosquée bootoo ci diggante Touba ak Mbàkke ña fa dëkk nag ay tukulóor lañu woon ci cosaan jóge Fuuta waaye ñëw Bawol yàgg fa lool def ay xarnu yu bëree bëri loolu nag ay taalibe yu baax ay jullit yu wér yoo xam ne xam nañ ci ñoom ay nitu yàlla ay borom wilaaya yoo xam ne Serigne Touba ci boppam tudd nag seen wilaaya daana fa ñëw lu bëri di seet si ñenn ci ñoom ak di taxaw ci seeni barab di fa ñaan ak a siyaare bokk na ci waa Ndiliki yooyu nag seen maam ju tedd ja ñoo sëñ Maxtaar Jeyla Ka mi nga xam ne moo sancoon Kànka Ñaraxlaan Kànka Ñaraxlaan nag ci lañu daggee suuf si nga xam ne mooy suufu si Mbàkke Bawol bi nga xamee ne maam maaram jóge na Jolof ñëw Bawol ci suufu si Kànka kooku lañ ko daggal mooy Mbàkke Bawol gi ngeen xam bu ngeen dégloo vidéo yi ñu def ci maam maaram ak cosaanu Mbàkke ci sunu sëriñ bu baax bi maam Mor Mbàkke xam sa dina defal ñu ko da ngeen dégg lim ci wax yëpp diggante Kànka ak waa Mbàkke nag am na jaxasoo boo xam ne dem na ba nga xam ne ay mbokk lañu léegi ay mbokki deret lañ ay mbokki pas-pas lañu bari na ci waa Mbàkke ñoo xam ne ci waa Kànka lañ cosaanoo ci wàllu maam gannaaw bi ñu doonee Mbàkke ba pare léegi nag ci xur woowu nag lañ leen di toppal tànki sëñ bi danañ ci njëkkee dem ci barabu sëñ Ousmane Ka ñu xam ko ci sëñ Ngañ Awa Ka di bàyyi ci Cheikh Moussa Ka mi nga xam ne ci jàkkaam lañ ko denc ko nga xam ne moo doon jàkkaam ba fa sëñ bi doon ñëw fa lañ ko denc buñ fa jógee danañ dem ci beneen barab ba tey ci Ndiliki mooy Daxaar jullikaay fekk ñaari nit ñu tedd sëñ Omar Ka ñu xam ko ci sëñ Omar Mati Sadio di woon ku baax koo xam ne sëñ Tuubaa wax na lu rëy ci moom ndax nee na bu fekkee ne am na benn barab bu yelloo siyaare ñu dafa dem di ko siyaare toog ko di ko siyaare barab boobu ci la bokk danañ fa fekkit ku ñuy wax sëñ Demba Roqi Ka mi nga xam ne nag mooy maamu waa Ndiliki yëpp mooy seen adnaan moo jur Ngañ Ka mu jur sëñ Moussa Ka buñ fa jógee danañ dem Caaween nag ka fa ne woon sëñ Mor Saaw lu tudd woon borom xam-xam bu mag moom it doon wëlëre sëñ bi nga xam ne sëñ bi daana fi ñëw lu bëri di ko seet danañ fa fekk ab déem goo xam ne ci suufam Sëriñ Tuubaa daana fa toog di fa saafonteeg wëlëreem boobu ñuy wax sëñ Mor Saaw buñ fa jógee danañ dem Boofel nag mooy dëkku sëñ Baara Sadio Ba sëñ Baara Sadio nag ak maam Balla ay sa ñoo bokki ndey ndax Sadio jur sëñ Baara ay sa jur maam Balla ñu bokk lépp sëriñ bi daana ñëw foofu ci Boofel di ànd fa ak Cheikh Ibra Fall di ñëw di siyaare maanaam maamam jooju nga xam ne mook maamam Maam Balla
ñoo bokki ndey ni ma ko waxee waaye danañ ci demaat it ci yeneen dëkk yoo xam ne toujours ci xur bi lañ bokk lu mel ne kànk ci boppam nga xam ne sëñ bi jaar na fi bu muy dem ci géej bu muy dem gànnaar waaye beneen dëkk bu nekk ci wetam bu ñuy wax Beyti moom it bokk ci xur wi danañ fa dem bu ko defee nag fuñ fi dem rek sëñ Alaaji dana ci indi ay leeral yu mat a déglu kon nag ñu topp leen wasalaamaaleykum wa rahmatullah. bisimilah rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñu ngi ci fii ci barab bi nga xamee ne boor bu tedd sëriñ Ousmane Ka ñu gën koo xam ci Ngagne Awa muy waajuru sëriñ Moussa Ka yàlla def sëñ Mame Balla doon liggéey bu am solo ci dox ci jéegooy sëriñ bi ñu egsi fii bokk fii nga xamee ne dafay jaar jëflante feek sëriñ bi yu bokkut ak yeneen waaye bii moom mooy yoonu gànnaar wi ñu leeral ci tuuti rek ci mbindam sëriñ Moussa Ka nga xam ne mooy doon cëslaay li kon ci gàttal rek dañuy wax ne sëriñ bi mu jugee Daaru Marnaan wax nañ ne ba mu fa jugee da doon dox bi mu génnee maam Thierno mi nga xamee ne moo doon jëwrinam moo fa fasu maam Seex Anta jox ko mu war ko bi mu ñëwee ba Mbàkke Bari bi mu ñëwee ba egsi Mbàkke Bari wàcc foofu bi mu wàccee mu woolu ñaari naar bu ñuy wax Mahmoud Fall ak Sayxuna bi ñëwee sëñ bi jël fekk ñu indaale ak giléem sëñ bi war ci giléem nga ñu togg ko moo jugee Mbàkke Bari mi ngi fii ci Mbàkke Bawal jege lool bi mu ñëw ba tolloog ndilliki fii nga xamee ne mooy maam Ngagne Awa nga xam ne wóolëreem la jëflante naa ak moom ci yu bëri bëri bi mu ñëwee mu jaar fa ci wàllu takkusaan bi mu ñëwee wax ak moom woo ko ca buntu jàkka ja nuyoo ak moom sëñ bi am ñeewant ak cofeel yàlla def muy bis di jooy sëñ bi naan ko muñal lay ma delsi loolu mooy ci gàttal rek fii la jaar bi mu defee loolu yàlla def noonu kon ci tënk rek boo ko bëggee wax mooy ca tàkkusaani suuf la romb saabaay fekk na dëkk ba bépp as ciy saawaay fa buntu jàkka ja la oolu saabaay daal di nuyoo ak moom ne ko yaa di saabaay nuyoo ak moom daal di jooy di bis mu naan ko fas bi lee ma delsi kon loolu ci gàttal rek ci tënk ndax am na taarix yu yaatoo yuñ ci mën a wax waaye rek mbir mu ne lam laaj rek lañ koy jox waaye barab bi tamit danaa la ci tënkal tuuti ci jëmm ji nga xamee ne mooy taawam muy suñ Mor Ka ñoo gën koo xam ci Mor Rëkki wax nañ ne keroog bi nga xamee ne làqu na ki nga xamee ne moo fa nekkoon ci jamono yooyu di rakkam suñ Moussa Ka taxawu ko ba mu làqoo ci njël dafa yónni ab taalibeem ku ñuy wax sëriñ Xabbaan Ka doomi suñ Coon Ka murit bu mag booba ngir suñ Fallu ngir mu yëg ko bi mu dikkee wax ko suñ Fallu da koo jox mbir ne ko boo demee nga yóbbu ko te boo ko yóbbu bu ko xool te bu ko defee ñu denc ko fa te buñ ko fa dencee kuñ forob yaa ngi mel ni kuñ denc Tuuba loolu tawfeex la joo xam ne nii barab bi am na ko loolu moom lu wér a wér la ka nga xamee ne moo demoon ca suñ Fallu moo nattali loolu mooy suñ Mor Rëkki mooy taawub sëriñ Ngagne Awa bi mu faatoon loola xew na ca kon ñu wax na rek kon alhamdulilah rabbil alamin bañ a guddal rek. bisimilah barki borom Tuubaa kon mbokki internet yi ñu ngi leen di sharewaat bu baax a baax ci seen chaîne bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp muy Khidma 28 TV ñu ngi fi ba tey ci toppi tànki sëriñ bi muy jaar-jaar yi ku baax ki muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak mag ñi nga xam ne ñoom la baddiloon defal leen tawfeex ci jëmmam ñu nekk fii nag ak sëtub sëñ Moussa Ka bu tedd bi muy alaaji sëñ Cheikhou Ka di jàngalkatu alxuraan ñu fekk ko ci tundu maamam nag ñu ngi ci barab yi worma yi barab yi siyaar yi ba tey kon ñu jox ko micro bi mu leeralal ñu barab bi ñu taxaw résumé ñu ko ak barab yu baax yi nga xam ne moom lañu fekk nan la ñu koy tënkalee moom sëñ Cheikh bisimilah. auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani wa inna unsa bika wa suriyata mina seytaan rajim mbokki jullit yëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaara di leen baalu àq barab bii ñu taxaw nag mooy ku tedd ku ñuy wax sëriñ Omar Ka ñu gën koo xam ci Omar Mati Sadio mu bokk ak ki nga xamee ne mooy soxna waajuram tudd soxna Mati Sadio jur ko Sadio jur Mati Sadio mi nga xamee ne moo ko jur moo ko Mame Balla Aïssa ñoo bokk ndey ak baay kon Mame Bara Sadio mooy nijaay Mame Balla Aïssa ñooy ay nijaay moom mii kii ñu taxawee nii mu doonoon koo xam ne ku bëri woon xam-xam la wax nañ ne bi nga xamee ne yàlla dogal na ku baax ki ñuy wax Cheikh Omar Fuutiyu Taal bi mu demee Màkka def listixaar suñ borom wan ko ne ko mbir ma Mbàkke la nekk mooy bi mu listixaaree ñu ne ko inaa wala bayti wóot yaa li naa si lisi bi bakkata mubaarikan ci la xamee ne yii fi Mbàkke la nekk mu dikk di ko wërsi am fi ñetti fan fekkoon fi Maamoor Anta Sali sëñ bi joxe ndigal ne
mboolem ñi fi nekk ci ay gox di ay kilifa nañ leen oo ñu ñëw siyaar si sama xarit bi sama sap bi yàlla def mambaaro yebal ko moom mii booba ma ngay jàng ci nijaayam ci mambaar Sadio muy suñu Omar ba mu ñëwee bi mu nuyoog moom rek la ne ko suñu Omar kullu fan indi ngay fàddoo kullu fan indi mooy xam-xam yëpp mi ngi ci man loolu la ko yàlla defaloon daana wax ne waloo taari kutuban fii samay la atiitu kullu daana wax ne téere yëpp buñ naawoon dem ci asamaan buñ delsee ma mën naa koo delsiwaat dajalewaat ko ci wàllu xam-xam waaye tamit nag mu doon koo xam ne sëriñ bi fonkoon ko lool wax nañ ne sëñ bi daana fi ñëw barab bi tamit wax nañ ne moo ko sangee woon maam Cheikh Ibra wax nañ tamit suñ Cheikh bari góor daana fi bëri ay tànk lool di ko siyaar si mu doon koo xam ne sëñ bi fonkoon na lool ba wax ne li wax ju wér la ndax li ko wéral mooy ay sëtam ñoo ñëwoon Daaru Salaam daan fa jàngi ay kaamil am mag moo xam ne nii ca magi muriti Tuubaa yi la bokk ne mas naa fekke sëñ bi wax lii mooy wax ne sëñ bi wax na ne am na Sénégal ci boppam bu fekkee ne àdduna bu fekkee am na ñetti barab am na benn barab bu yeeyoo defar di ko siyaare ay amte kon ñett lay doon amte kon la wax bu fekkee ne am na benn barab boo xam ne dañ koy war a defar di ko siyaare amte kon ñett la mooy suñu Omar ka ca Ndiliki ku ñu wax suñu Sàmba Tukulóor ka ca benn naar ca óolu daymaan kon loolu sëñ bi moo ko waxoon kooko dikk nettali ko ay sëtam kooka mag la ki ko doon nettali mag la nee na moo ko fekk ci kanam sëriñ bi waaye tamit nag mu doonoon koo xam ne tubaarikàlla moom bokk ak ñëpp ci wàllu ak mbokk ndax mooy nijaay yi sëriñ bu mag bi di suñ mu dem boroom xam-xam bu mag bi di nijaayam kereñ ndax yaasin mati mi bokk ak moom ndey ak baay moo jur suñ moor yaasin dem mu jur suñ mu dem kon ñoo bokk lépp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi fii ci barab yu tedd ñëw ci barab boo xam ne nii ci kànka ci Ndiliki ñu ngi koy tuddee mooy Adnaan ci Ndiliki kii nag mooy ki nga xamee ne ci la sëñ Moussa soqi ko mooy sëriñ Demba Roqe moomu nag ci càllalaam ci misaal mooy dem fu ñuy wax Afe Jolof jël fa ku ñuy wax Ibra Pend Buye Ñang moom moo jur sëriñ Ousmane Ka ñu gën koo xam ci Ngañ Awa mu jur sëriñ Moussa kon loolu mooy càllalam moom nag mooy woy juru maanaam mboolem Ndiliki ci boppam moo leen ëmb kon mooy seen Adnaan ci gàttal rek noonu lañ ko waxee bant bii ngay gis tamit nag mag wax na ne Cheikh Ibra moom la ko sëñ bi sàngalee woon barabu maam Umar yàlla def ba moom mii moo ci des ci bant yooyu muy bantab bar. ci internet yi ñu ngi fi ba tey ci barab yi worma yi ci suuf su laab su barkeel si di suufu sëñ Moussa Ka ak ay wajuram nekk fekk sëtam bu tedd bi ñu set si macha allah muy sëñ Alaaji sëñ Cheikh Ka di jàngalkatu alxuraan ni ñu ko waxee woon waaye ànd ak ñun ci tawféexal ñu ci mboole seen fu ñu teg suñu tànk rek mu war ñu lan mooy sababu loola la ko fa teg lu mu doon kon ñi ngi fi ba tey ci buntu warab yi nga xam ne nii mooy warab yi worma yi ñu jox ko kaddu moom it laajaale ko ne ko xam-xam bi nga xam ne moom la ñu xamee fii tund wi ndax taxawal nañ fi loo xam ne luy mandargaal sëñ Moussa Ka ak ay wajuram la nga xam ne ku réer ci xam-xam wala nga bëgg a dolli ko mën fee ñëw loolu lañ koy laaj bu ko defee mu sofaale ci loo xam ne naalal nañ ko sëñ Moussa te bëgg ñëpp jàpp ci baax na sëñ Cheikh bismillah. barab bii ñu taxaw nii barab yu tedd yi ak niñ ko waxee sun borom dafa def kilifa yi dañoo xalaat mu doon barab boo xam ne nii ndaka jekk jullikaay yi it la woon ñu fi jullee tabaski ak koreeg yëpp yàlla def mbokki taalibe yi dajaloo waxtaan bëgg ñu def fi mbaar moo xam ne nii mbaar mu mucc ayib lay doon bu ko defee mu doon ndimbal ci ñi fi jullee ku fi ñëw di siyaare si mu doon sa ndimbal ak warma ji ñu jox ko ba mu sëkk-sëkk boo ko defee ñu koy yëgal mboolem képp koo xam ne nii seetaan na télé bi wala mu yër ko rek lu mu ci mën a def ci lu baax te yàlla tax di ko def ci fu baax ñu ngi ko ciy woo daal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon mbokki internet ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci topp ngeen di topp seen chaîne muy Khidma 28 TV ñu ngi leen di santaat bu baax di leen gërëm wasalaamaaleykum. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر